Il y a un lutteur, pour ne pas le citer, vous me citer, donc c'est bien le plateau, Lutte TV, je pense, d'attaquer le ministre de l'Intérieur, d'attaquer le gouverneur, au nom de quoi? Tu déglou sans l'une leur fille. Et il passait à côté. Et j'incrimine les journalistes, parce que dañoo orienté question journaliste ba ñu koy posé question da ngay suivre xam ni ñoom li ñu waxtaanee fii sax dégguñu ko ñu jël photo ministre de l'Intérieur def ko ci TikTok posté def ci suuf jël sama photo def ko ci suuf si te tim ni di wax mel ni dañu ay moroom di yóbbu débat bi ci ay banlieue dañ leen war a kii ça c'est pas le débat c'est pas la banlieue c'est pas une question de banlieue ou de non banlieue. Et dama koy tontu xool caméra bi gouverneur bi toog fii Pikine la juddoo màggee Pikine jàngee tali bu mag école 5 cinéma Alkarim jàngee Saint Fadilou Diop tali bu bees jàngee Limamou Laye di réclamer ma Pikinité lu ma am Pikine la football deewoo bi nekk Teranga football Tessito Thiaroye bi ma waa Farba Yëmbal bëggee maa bañ. Donc, la question n'est pas là-bas, du fauve. Commissaire commandant Moko, promoteur.